maag moom bis bi Mbuur la doore fa la ko sangam bi baax bi daan fekk fa lañ la daan fekk ñoo yow tey ba bari ndondol te dañu koy ànd ak yow wa umri ya ilal jinaani iidu li Sëñ Tuubaa foofu sama dund gi ba aljana feet la waaye dañ koy ànd ak yow sa dund gi ba aljana feet la di siyaar sa mbokk yi baax yi bi ma tuddee Serigne Mamor borom caajaay tudd Serigne Xalil mu dalal ma këram mook soxnaam su baax see ak sa soxna yu baax yi sëñ Xaadim yow damay wax ni fexe nga ba am ñett yi muy soxna Anta Njaay moo jiitu kër Mamour Anta Sali am nga soxna Jaara am nga soxna Faati Isa ma leen di siyaar bu baax di ñaan saa borom doole leen saxal ci wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqaa wal birri yaa mu'in ki ñuy waxtaane nag muy borom Tuubaa Xaadimul Xaadim muy borom jumaa ji di borom jàkkee géej goree ko te rey noonu ya diigal gaal la gore rek moo ko tey rey noonu ya diigal gaal la sañ-sañ ba ma nga fa woon baatil ba ma nga fa woon Mbàkke Mbusoo bi la bokk xam nga ñu ko jur soxna Jaaraa ko jur soxna Jaara xam nga ko jur soxna Astawaalo ko jur soxna Astawaalo xam nga ko jur Ahmadu soxna Busoo ko jur xam nga soxna Ahmadu soxna Busoo ko jur Maam Maaram loolu mooy càllale nday Maam Mor Anta Sali mooy baayam Maam Mor mi ko jur Maam Maaram ko jur Maam Maaram Maam Balla Sëñ Tuubaa bokk ci surafaay tedd yi yàlla tànnal ko ndey ju baax muy soxna Jaara Maam Mariama Buso soxna Jaara Maam Mariama Buso ndayam soxna Astawaalo mi ko yor tànnal ko tur bu baax ak baayam xam nga kuñ ko tuddee ku jur soxna Jaara soxna Mariama mi jur Isa moom la Sëñ Tuubaa doon woy naan fusti bizar fil asanaat sayyidatan li muhsinat Mariama fuxtil muxinat xindal lisi lam yudraki tur daa am solo Sëñ Tuubaa mi ngi la tuddee faa muy jël ci moom juróom-ñaari jikko yi Maam Mariama Buso ki ne ko tudde daa jaaxle woon ci àdduna moo jur Isa da koo am ci bi xayri abin suñ borooma yebal Jibriil fekk Seydina Mariama mu sol ko doom fi mu ëmbee fi la imbee am doom dëkk ba yépp jaaxle daan na jigéen ji nekk ci jàkka ji nan la def ba am doom Mariama jaaxle gis nga ba mu jaaxlee ndeysaan Seydina Mariama bi mu jaaxle daa fekk Sëñ Tuubaa ci yéen Jolof Mariama bi jur Isa bi mu jaaxle daa fekk Sëñ Tuubaa ci yéen Jolof ni ko damaa bàyyi koo bari sàq fekk ma fa sama doom ji di Isa te bi ma demee àdduna bàyyiwuma ko Sëñ Tuubaa ne ko kuuli wasre bi lekkal naa na looloo waral xas dëgg fusti bi sar mu tàmbalee ne ko fusti bi sar fil asanaat sayyidatan li muhsinat Mariama fuxti muxinat indal lisi lam yudriki yow Seydina Mariama yaay sang bi tedd mboolem ku tedd yaa ko gën a tedd yaa làq mboolem ndaba yiw yi kooku la ñu tuddee ki jur borom Tuubaa Xaadimul Xaadim soxna Astawaalo ko jur doonoon jigéen ju baax ñëwoo soxna Jaara biir kër Maam Mor Anta Sali xam nga ku ko waral moom taa wujjee ma ko waral de soxna Anta Njaay Mbàkke moo jur borom Daaru Salaam moo wax ak Maam Mor Anta Sali daan ni ko damaa gis ci aw yiw laa gis ci yow yiw woo xam ne doomi soxna Astawaalo jee moo ko war a indi jamono Maam Mor Anta Sali ca góor ga ni ko li nga ma ji ndax bi ngay ñëw ci sama kër gi waroo woon wàcc Maam Mor daal kenn kum labatoon ko waroon a wàcc waaye soxna Anta Njaay xam nga ni Ibrahima Awa Ñaŋ ko jur te Ibrahima Awa Ñaŋ moom ak Maam Maaram ñoo bokk benn baay ndax Ibrahima Awa Ñaŋ Ahmadu Awa Ñaŋ moo ko jur ñoom nag ñoo ca bokkee seen benn baay loolaa waral nag soxna Anta Njaay wàcc biir kër Maam Maar daa waroon a wàcce ndax doomu baay la ci kër gi faf yàlla kan waroon a wàcc ñëwul soxna Anta Njaay daal ni moom mooy war a wàcc waaye moom mooy raame mujj mu wàcc boppam déeyalante Maam Mor daal ni ko soxna Jaara mën naa ñëw ci kër gi
daal di dem seeti ndeyam ju baax ja ndax soxna Asta Waalo moo jàngal soxna Anta Njaay Mbàkke wax ak moom can nga moo ko jox wujjam moo joxe can nga keroog bi soxna Jaara di ñëw kër daa jaayante te baayoo maam Cheikh Rame Fall lamp ba buri dina babulaay babu dina daa jaayante borom Tuubaa ba am li mu am saxaaba yi jaayante Yonent bi alayhi salaatu salaam ca tatta sa jara ba am lu ñu am soxna Jaara jaayante yàlla ba am Xaadimu Rasuul bi nga ñëw daal laaj kaamilu alxuraan yam ci ni suñ borom wax ni nabi yépp tëj nañ ko waaye mu ne dinaa fi jur koo xam ne foo tuddee Yonent bi alayhi salaatu salaam tudd ko muy Xaadimu Rasuulillaahi xoolal Sëñ Tuubaa ni mu nu wonee Yonent bi alayhi salaatu salaam bi muy bind zurman tuhibbu wan shatatka daaru waxaale min dunihi saglun wa awxaaru laa yamna'annaka bu'dun min ziyaaratihi innal muhibba liman yahwaahu sawaa xamal ñu borom Tuubaa nee na nit ñi ñu ngi may wax dangaa bëgg Yonent bi alayhi salaatu salaam waaye gisuñu nga fay dem gisuñu nga koy siyaare mu ne nit ñi ñu ngi ma koy wax moom borom Tuubaa daal ni nit ñi ñu ngi may wax ki nga bëgg sa kër yu sori yi war tax nga bañ koo war a siyaare ji moom mu ne leen dew ma waaye xol bi ak làmmeñ bi jugul di ko siyaare huwa allazi iqa jismi an ziyaaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi sawaaru daa mel ni mag Yonent bi alayhi salaatu salaam danoo jonne waaye tubaab bi daa tëgg sama yaram waaye tëggul sama xol bi ak sama làmmeñ sëñ Xaadim borom Tuubaa nee na jumlatu maani wa midaadi wal xalam hadiyatul Mustafa babil ni am sëñ Tuubaa day bind ba ci yàgg jël lépp lu mu am jox ko Yonent bi alayhi salaatu salaam xam nga lu ko wax nee na sama daagi yow Yonent bi jox naa la ko addiyee jumlatu maani wa midaadi wal xalam hadiyatul Mustafa babil ni am loolu day ko de ñu ko jotti la xool yow ma bi ruuhi wal badan jox naa la ruugi jox naa la yaram wi jox naa ko lépp loolu day ko de sëñ Tuubaa jël doomi sëñ Modou Moustapha taaw ba sëñ Motala Caat jox ko Yonent bi ñu yaakaar ni fa la yem mu jël soxna Jaara ak Maam Mor Anta Sali jox ko doomi jox ko Yonent bi wala ji wa waalidayya fil alam borom Tuubaa moom moo fi bàyyi koo woon 5 septembre bàyyi ko fi ci waajee fi ci Mbàkke Bari Jolof dem ci tukki bi yàlla la gën a xam ni sax mission bi mu bëgg borom Tuubaa moo ko mën a mottali waaye borom Tuubaa booba yoon bi kan la ci wóor Birahim Faty ba ca penc boppam sëñ Modou Maar faw nga am jom am fit waaw cerno yoon wi moom la sëñ Tuubaa dénk yoon bi te bi cerno del see laajul yoon wi kon nan xam ni cerno yoon wi baataar la ganee jamono ca Poroxaan maq du fital day jub maam cerno bi muy gën a jamono fital yaa ngay jub ca kaw keroog bi mu gënee jamono borom Tuubaa Maam Mor Anta Sali daa ñëw ci moom ni ko hani an lakk bi xësi mawlidil jadid cerno fay borom Tuubaa la Bamba ko jàngal yar ko fi waxti si xar yi musta tàggoo moom li waxti ki bari boo koy Birahim Faty soxna Faty Isa ko jur soxna Faty Isa soxna Absatu Mbàkke ko jur xam nga kuy bàyyam sëñ Njaga Kokki xam-xam ak yar can daaru la baax la fekk baax kooku la borom Tuubaa Xaadimul Xaadim dénkoon yoon bi moo tax sëñ Modou Moustapha mii taaw xam li xew yëkkati woon ay woy ko Birahim Faty ma ca pencu boppam daan ni ko yaa jàngal murit yi yaa yar taalibe yi yaa leen teg ci njub li fi borom Tuubaa bàyyi Birahim Faty moom keroog bi sëñ Tuubaa di leen ci tikki li ko dalee Seex Modou Moustapha al Karim ba sëñ Fallu ak mbooleem njaboot gi ci loxo maam Cerno la doon jox te ndénkaane ka nga wóolu moo tax ñu naan Cerno yoon wi mooy kenn diine di ruuxul islaam moo njëkkati moomu ji moo fi xam daal borom Tuubaa ñu convoqué ko Ndar bi ñu ko convoqué Ndar mu wuy si ci jom ji ak jàmbaar bi mu sasee yoonu murit ak bi mu wuy see Ndar 15 ans Sëñ Tuubaa 15 ans da ko yàgg a topp waaw Yonent bi alayhi salaatu salaam fekk na ko Jurbel bu xaatul mu baaraka dafa fukki at ak juróom fukki fan ak juróom mu ne fukki fan ak juróom bu ne day wecce at te 15 ans la fi jaaree bi mu sasee yoon bi ak bi mu wuy jee gouverneur daa toll ci 15 ans Birahim Faty gunge sëriñ bi Sëñ Tuubaa yegg Ndar bi mu yeggee Ndar
gouverneur recevoir leen 84 personnes menn borom Touba moo ci kennal suñu borom ba muy gësam gouverneur ni ko anta kësam te bu dabbirul umur xëy laa yomb da ngay gàcc kii dundal di dee wa kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram borom Touba borom jom ñu jaaxle acte ko 5 septembre nëbb ko ba le 18 xam nga ku ko feeñal babul murid la babul laay babul janna bi murid yi jaaxle moo dem feeñal borom Touba Xaadimul Xaadim ci lañ ko anternare daal di ko yóbbuwaat Dakar laataa muy dem xam na mi ngi dem waaye day des si sëñ Xaadim nit ñi ñoo jaaxle woon ci dem ak borom Touba waaye moom jëmmam jaaxlewul woon ndax daa bind xas rek asiru maa al abraari hiina asiru wa zanna al ida ani hunaka asiru jox ko sëriñ Ahmadou Njaay maa bee ni ko maa ngi dem maa ngi dikk ci sa taay doo wopp doo faatu borom Touba Xaadimul Xaadim dem Touba Dakar am fa ñaari fan ñaari guddi Dakar yi ngay dégg mu metti lool du mu yeggee ñu dugal ko ci néeg boo xam ne dañ koo def ay ràbbaki jam ci ngor gi ak jom gi bi mu tegee benn tànk bi moom borom Touba Xaadimul Xaadim jomam ak ngorom may ko muy dellu daa tegaat beneen tànk bi yàlla daa yónni ko rek Seydina Jibril ni ko boo demee jox xol ba boo fekkee uxma alal borom Touba bi Jibril ñëwee dafaa fekk al istihraaq xam nga la fekk as-sabru wa sukru wa ridwaan moo bari jot mu déparé fa ñu jaaxle yàpp ko ci gaal gi keroog sëñ bi bëgg yi bi muy tàggoog moom di wax ci xelam sama waajaa ngi ne waaju delsi waaye mu leen amaru ba dagg leen ci kër yi nag nekk leen ci ndigal dëkk bi dama ci dégg si ga ndigaale mu dem yegg Maayomba xam ngeen ni fa la tax ba loxoon jàkkam ji nga xam ni fa la ko suñ borom subhanahu wa taala fekke wa keroog bi mu ko fa taxawalee tubaab bi daal di fàq jàkka ji mu naqari ko lool moom borom tubaab mu daal di bind xas dëgg ran jiitoo anil mawla taala lizi rabba fu aaji wa axnaani wa akrim bihi rabba daal ni maa ngi sant yàlla moom mi ma yaral sama xol ba xuloo ma keroog ku ñuy wax sëriñ yéri say moo doon xuloo ak borom Touba sëñ Xaadim nga xam ni borom Touba bi mu bindee xasida gi maa ngi sant suñu borom moom mi ma yaral sama xol moom mi nga xam ni tàggatal na ma sama xol moom mi nga xam ni teral na ma bihi xalqanitul yawma abdan lahu bihi xadiman dawaaman lillazi ixtaarahu fi baax sant yàlla moom mi ma doyloo def ma may liggéey ko di Yonent bi alayhi salaatu salaam daan ni bihi xalqanitul yawma bi zikri bihi wa yakfu naara wa yakfu naara wala aara wa sabbaax sant yàlla moom suñu borom mi nga xam ne fegal na ma ci xuloo ak gàcce daan ni xaritu bi fadlillah min kulli baatinin wa faaratu tadbiri bihi dafa wa jalba sant naa suñu borom moom mi ma génne ci fulla gi ci am moo ci gën a seen xaalis bi Tuubaa dañuy bàyyi xel ci am mbir am nga lu wax bi mu nee suñu borom ñaan naa la ci sama tawasul bi képp ku ma ci ñaan na nga ko defal saadatul daara yi mooy taxe ñaari kër yi wax fi li bi na nga ko jéggal te ni wala yu dugg na ci fekk nag wali desi daa yi ki nga xam ne ñaan na ma bil am ni ci sécurité waree di waale ak ngërëm wa bi saadati texe wa bil ximaaya ak aaruwaay an jumlatil aswaay wal inaaya mboolem lu ñaaw nangu ko ci mu jël وبالنجاة من السؤال والعذاب وسكرات الموت رب والحساب والبشارات والسرور إن المماتنا وفي النسور ويفعل صرنا أم مكتب ونكو جيج بامل مكتب خسر جنا كفيك والتفينا نيوان تلين سنبورا لا يخلي دواقم تنمو ما نجي واقل بسم تبال سنبورا والتفينا نغلين نيوان تل وخل سما جمر دي وكلنا نغلين دفر نغلين مي حسنا الحجاب كن